محمد سليمان بذربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بذربي أمزيادي ay Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma Serigne bi ne mu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal ndax waxtu bu jot bu bés bi agsee bu xëyee dina dagg yitteem yëpp ñëw ànd ak moom ci fekk si ko fii ci dëkk bii di Gaïndé Mbacké ànd ak moom bés bi ba julli takkusaan soo fay jugee delluwaat ci yitteem mu ne ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal ndax kilifaam la bu toogoon te ñaan rek day doy sëkk waaye yitte ji mu am ba teew ci kër gi ak mu di ko ànd ak moom ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax te di ko ñaanal waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne si nii diir ba weer yu feeñee ba léegi di jàpp liggéey bii di ñett fanu baraxlu fii ci Gaïndé Mbacké kilifa yi mu bokkal yoon wi yëpp bokk ak ñoom sëriñ bi ñëpp ñu ci am fekk si nañ ko fii ci dëkk bi ànd ak moom jotaay nee na kenn ku ci nekk ci aw turam ñu ngi lay jaajëfal te dina ñaanal tànk yi nga jóge woon fa nga jóge ba ak si fii suñ borom dina def ay tuyaal waaye muy jaajëfal ak di sant taalibe yi nga xam si ni mbokki taalibe yi nga xam si ni ñoo aju ci kër gi te aju ci daayira fédération bii nga xam ne si ni mooy fédération Moussinina bi nga xam si ne moo lëkkale daayira yi aju ci kër gi yëpp ci turu Serigne Fallou Gala Sylla ci niñ ko doon waajee jotaay bi bu yàgg ba léegi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi woon sa yitte ñu ñëw teew fii ngir mën a fexe ba lii ñuy def moom di ko def di ko màggalal Cheikh Moustapha taxawaay bi ngeen ci am ak yitte bi ngeen ci am ak di ko ci jàppale ci yi nga xam ne si ni maanaam day def ñu koy xool loolu dañu leen ci sant bu baax te di leen ci ñaanal ginnaaw loolu dinañ dugg léegi ci présentation kilifa yi nga xam si ni ñoo doon dugg bis bi waaye dinañ njëkkante waxtu rek ngir xam ne am na yeneen nit yuy xaar te jotaay bi dañ koo bëgg a tënk ci ñetti kaddu mooy kaddu Serigne Bassirou Gueye mi nga xam si mooy chef de village bi ak kaddu Serigne Garas Faye mi nga xam si moom mooy wax ci turu daayira bi nga xam si ni mooy daayira bi waral siyaare bi bu noppee ñu soog jox Serigne Bassirou ñaan mu jël ci kaddu Serigne bi ci ni nga xam si ni noonu la ko waxee moom mooy jël kaddu kon dañu daal di jox Serigne Garas Faye rek mu andi ay kaddu yi nga xam si ne daayira bi yónni nañ ko ko mu jottali ko Serigne bi su noppee bala ñoo jox Serigne Bassirou Gueye mi nga xam si moom mooy chef de village su dëkk bi ñu présenté leen kilifa yi nga xam si ni ñoom ñëpp ci suba ba léegi ñëw nañ di siyaare Serigne bi kon Serigne Garas Faye moom la ñuy jox kaddu bi bu ko defee bu noppee ñu soog Serigne def bismillah madam kii dumu daaj sëriñ loobu kenn la ko salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha mi toog di indi kàddu daayira bii rek di xale yi Gaïndé ñoom ñu yónni ñoom la ñuy jottali seen i kàddu ñu di la xamal ne sëñ bi ñun ñoo ngi sa ginnaaw tey ak suba ak ginnaaw suba lépp loo wax ñoo ngi ci ndaw ñi ñu ne ñoo ngi sàkku ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax ba lii nga xam si ni moom lañ nekk ñu gën cee am dëgër laay ci barkeb Cheikh Moustapha di jégalu nag kàddu gii ma yëkkati kanam mbooloo te xam ne si ni ñëw naa ci doole lool ndigalal la ñu mën a gàntu rek ki nga xam si ni mooy doon porte-parole bi nag dafa am gàntu moom lañ wax ñu defal ko ñaan bu baax a baax lii rek dañu ko jox nii rek te mën ñu koo gàntu waaye ñëw nañ ci doole bu baax a baax ndaw ñi nag ñu ngi sàkku sa ñaan bu baax a baax a baax a baax loolu moo nekkoon kàddu ndaw ñi ñoo ngi jégalu nag kàddu bi ñëw nañ ci doole bu wér-wér.
si ni daayira bi ñoo ko sant pour mu def ko ci sëriñ bi ñu ci doon jox seen siyaar te at mu def ñu koy taxawee ñu leen ciy ñaanal suñu borom bi dafa leen ci tawfeex ak lu xawee seen jort kenn ku ci nekk liñ ci yéene te bëgg ko yàlla nga ci daje ngërëmal sëriñ bi ak bëggam te lépp it suñu borom bi ful ko te def ko ay xéewal yu yaatu lool xëy na dañuy daal dugg ci présentation bi rek di wax ne ci suba teel Serigne Cheikh Ndigal Fall ñëw na fi asi ci kër gi doon siyaare Serigne bi moom teew na fi ci Serigne ci suba ak Serigne Abo Sidi moom Serigne Sidi ak Serigne Abdoulaye moom itam teew na fi ci suba ci bëccëg sax la wax de ci lay yendu ba ci ngoon gi lay soog a yewee waaye Serigne Mourtada moom Serigne Fallou ñëw na fi Serigne Mourtada am Serigne Fallou yabal na fi Serigne Modou mi nga xam si ni moo ko fi teewal ñëwaloon ko ci Serigne bi waaye sa mbokki bopp yi nga xam si ni say doom lan aju ci kër gi ak say rak commencé ko ci Serigne Khadim ak Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Soxna Lo ak Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Bombali ak Baye Serigne Mbacké mi nga xam si ni moom itam démb ba léegi wala bëgg démb ba léegi ñu ngi fii ak Serigne Fallou bi nga xam si ni moom itam damay wax ne keroog bëgg démb ba léegi moom itam ñu ngi nekk fii ci kër gi ànd ak Serigne bi liggéey bii ak ay délégation yoo xam si ni waa Kéré Mbaye ñoo leen fi ci bëccëg ci turu xalifa Kéré ñoo itam ñëwoon fi doon jottali seen siyaar waaye fédération wilaya bi nga xam si ni Serigne bi moom mii moo ko jiite ñoom itam ñëw nañ fi ci bëccëg ànd ak délégation bu am solo teew fi ci kër gi ànd ak soxna Fatou Faye mi nga xam si moom moo jiite liggéey bi ci côté bi nga xam si ñoom la àndoon ci délégation bi ak ñi mu àndaloon ñëpp ñu teew fii ci kanam Serigne bi ñoom itam doon feddali seen ziar ñoom ñëpp ñëw nañ fi délégation yi nga xam si ne jógee nañ ci yeneen section wilaya yëpp Taïf gis nañ leen fi Daïra Njaareem gis nañ leen fi ak Louga yëpp ñoom ñëpp gis nañ leen fi yoo xam si ay fédération wilaya bi la yoo xam ne dafa ci nekk ndaw jógee na ko ñëw teew fi ànd ak Serigne bi liggéey xëy na dañ lay jox kàddu gi chef de village bi nga xam si moom moo nekk ci dëkk bi Serigne Bassirou Gueye bu ko defee bu def ay kàddoom su noppee ñu soog jox Serigne Bassirou ñaan mi nga xam si ne moom mooy wax ci kàddu Serigne bi su noppee Serigne bi daal di ñaan ñu yeewee ko ba déwén incha allah rabbi kon Serigne Bassirou bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen dalal jàmm di leen sant di leen gërëm ginnaaw loolu ñuy jiital ci néew bi rek xalifa général di Serigne Mountakha di ñaan yàlla suñu borom may ko wér kàttan ba mbooleen li nga xamante ni yéene na ko liggéeyal maamam Serigne Touba waaye liggéeyal ko Serigne Bassirou Mbacké yàlla suñu borom defal ko ci lu kaw njort te boole ko ak mbooleen jullit yi kon noonu la ñuy ñaanalee rek xalifa Cheikh Mamadou Moustapha di Serigne Ahmadou Mokhtar di ñaan yàlla suñu borom defal ko tawfeex ak kàttan boo ay naalam yëpp yegg te ñu ànd ko ak moom
noonu la ñuy ñaanale itam Serigne Abdourahmane Mbacké mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi di kilifa Serigne Cheikh Gaïndé Fatma di ñaan yàlla suñu borom may ko wér kàttan ba ay naalam yëpp yegg tam ànd ko mboolem ay rakkam yi nga xamante ni moom la bokkal kër gi yëpp. waaye su loolu jàllee rek ñuy nuyu kilifa dëkk bi di suñu péete di suñu sëriñ di suñu lépp di Cheikh Moustapha moom soxna Astou di ko ñaanal wér waaye di ko ñaanal kàttan bu baax a baax yàlla suñu borom defal ko ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi ak mboolem taalibe yi di ko ñaanal mboolem tund yi nga xamante ñoo fi nekk ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ndax sëriñ bi di ko ñaanal wér rek mooy suñ ndam mooy suñ njëriñ tey ak ëllëg ndax wax dëgg yàlla gàcc ngalaam yàlla na yàlla suñu borom lafal ko teg barke Sëriñ Tuuba ndax ku ne xam na dëkk bi fi mu ko fekkoon na ko ci ay jafe-jafe bu méttee du ndox du courant du lenn loo xamante ni wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ci loolu rek la taxaw ba dëkk bi mel nii mu mel kon nañ ko ci sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla suñu borom gën koo defar gën koo dëgëral ba ay naalam yëpp yegg te ñu ànd ko am moom di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo dox seen i jéego ñëw bokk ak ñun bis bi di bisu Serigne Moustapha di ko sant kon képp koo xamante ni ñëw nga fi ak sa yéene ak képp koo xamante ni yéene woon naa ñëw ko yàlla suñu borom dogal na ñëwul ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko fi am rek yàlla nañ ko bokk barke Serigne Touba di ñaanal itam commandant Thiam wax dëgg yàlla taxawaayam lépp loo xamante ni ñoo nga ci mën ko ànd ak ñun kon ñu ngi leen koy ñaanal ak mboolem délégation bi nga xamante ni moom la àndal di ko sant di ko gërëm di ñaanal itam daayira bi ci njiitu Serigne Aliou Dieng mi nga xamante ni mooy président bi maire bi soxna Ndeye Fall di leen sant ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi di sant bu baax itam daayira bi nga xamante ni mooy soppe Cheikh Moustapha di daayira wert bi ci turu Galas Faye mi nga xamante ni moo jàllale fii ay kàddu di leen sant di leen gërëm seen yéene lépp mooy jotal li nga xamante ni moom lañ ko yónni woon waaye comme ni nga ko waxee rek yéene woon na waaye yàlla suñu borom dogal na xëy na kàddoom diis na ci moom comme ni nga ko waxee waaye seen yéene lépp mooy liggéeyal sëñ Moustapha rek te wax dëgg yàlla doole leen a ñaanal ndax dëkk bi rek sonalu ñu ci lenn ñoom xale yi saa yu leen wooyee ñu jóg lépp loo xamante ni ñu nga ci te itam wax dëgg yàlla sonalu ñu ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañuy indil leneen déedéet ci ndigal rek lañ nekk di góorgóorlu ci liggéey di boole ko ak jaamu yàlla kon yàlla seen suñu borom defal leen tawfeex barke Sëriñ Tuubaa di ñaanal itam bu baax magi dëkk bi itam wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi góorgóorlu seen kem kàttan comme ni nga xamante ni noonu la ko waajuree doon defee di ñaanal ñi nga xamante ni itam ñooy nekk ci diaspora bi nekk bitim réew te jógeewul fii ci dëkk bi waaye chaque jour lépp loo xamante ni noo nga ca ñu ngi ko ànd ak ñun waaw guddi ak bëccëg lépp lu ñu leen laaj bala ñu am jàmm loola dañoo bàyyi sas woowu kon nag ñu ñaanal leen yàlla suñu borom defal leen yaakaar bi nga xamante ni moo leen taxoon a jóg ngir seen njaboot yàlla suñu borom defal leen tawfeex ba ñu si wax seen kanam njaboot te fekk fi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk itam ndax jàpp naa ne ñi fi nekk itam ay jàmbaar lañ kon ñoom ñëpp nañ leen boole ñaanal te yàlla suñu borom defal ñu tawfeex te sotti ay xéewal fii ak jàmm ak salaam di ñaanal itam dongay tarbiya ñi nga xamante ni ci turu Lamp Seck ñi nga xamante ni moroom jëwriñ ñi ba ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey wax dëgg yàlla depuis ñu ñëw fii jógee fii nga xamante ni mooy ada année bi nga xamante ni ci la sëñ bi sante dëkk bi andi leen ba léegi nii ñoo ànd guddi ñoo ànd bëccëg ci lépp nag te mënoon nañ ne ay donga lañ rek nekk ci kër dëkk bi bu jeexee jeex na déedéet dañoo ñëw mel ni doomu dëkk bi lañ ànd ak ñun ci lépp te ku fi jógee itam ci loolu nga ànd ak ñun ba léegi nii ndax bañ nañ ko ba daayira bi sax amul kenn koo xamante ni yaa ngay tegee ci àll bi ci tegu daayira bi lu dul na ci nay nga koy tegee te loolu yëpp maanaam ak rafetal la ak ànd bu rafet boo xamante ni àndoon nañ ko kon sëriñ bi ñu ngi lay seeral loolu ñu ñaanal leen bu baax a baax yàlla suñu borom defal leen tawfeex loolu daal
moom lañ amoon loo xamante ni moom lañ doon wax waaye di leen soññiwaat rek ci gën a góorgóorluwaat te xam ne foofu ngeen teg seen tànk foofu la liggéeyal sëñ bi rek mooy li fi nekk ndax suñ maam yi loolu lañ xamoon ci loolu lañ leen fekk ñu nàmpatal ci loolu ba toll fii ñu toll kon ci loolu rek dañ war a teg suñ tànk te gën a góorgóorlu bu baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm. waaw di leen ci sant bu baax di sant itam ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi ñuy ay soppe di waa kër sëñ Madiba Sylla wax dëgg yàlla ñoom itam chaque jour rek dañuy feeñal seen yéene ci bis bi kon ñu ngi leen di sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal yàlla suñu borom dañuy jëngal mu Sëriñ Tuubaa di sant ñëpp rek di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal tund wi ñëpp waaw ñoo ngi sant ñëpp di sant itam soxna Mame Binta sëñ bi wax dëgg yàlla dëkk bi moom gàcce ngalaama chaque jour maanaam lépp luy taaral dëkk bi rek lu mu ci man rek moom koy def ñoo ngi koy sant bu baax te di la ko seeral bu baax a baax di ñaan itam yàlla suñu borom gën koo yokk di gën koo yokk ay xéwal ndax chaque jour rek maanaam lépp loo xamante ni luy baaxal dëkk bi la maan koy taaral lu mu ca man ma nga koy dox guddi ak bëccëg kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di leen jaajëfal yéen waa daayira soppee Serigne Cheikh soppee Serigne Soy yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm képp koo xamante ni yàlla dogal na nga ñëw fi rek ñu ngi lay sant bu baax buñ tuddee sa tur ak buñ tuddul sa tur ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan itam lépp luñ fi jëlee rek ci ay xéwal yàlla suñu borom boole ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen def. jërëjëf Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne si moo doon wax ci kàddu dëkk bi ak kàddu mbokk yi nga xam si ni danoo ay ci biir te yàlla dogal ñoom ñëpp Serigne Ngalla Sow leen a tudd tam mottali seenu kàddu di wax ne am na solo lool macha allah ci leeral bi am solo yooyu nga xam si leeral na ko ci anam yi nga xam si noonu la ko leerale waaye xanaa di wax ne rek soxna Mbodj Lo ci daayira section bu Dakar yàlla dogal na teew na fi ci bëccëg ànd ak délégation bu am solo boo xam ne si nii ñoom jot leen seen ziar ci kër gi naka noonu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ambassadeur moom itam ñëw na fii ci démb ci guddi yàlla dogal mu doon indi ak ziaram Serigne Cheikh mu Serigne Mbacké Madina moom itam Serigne Sall mu Serigne Mbacké Madina moom itam ñëw na fi démb ci guddi doon ziar Serigne bi ak ay teewaayam bu am solo boo xam si nii ñëwee na ko fi ak Serigne Moussa mi nga xam si ni napp la Serigne bi Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom itam ci bëccëg fi lay yendu naka noonu consultation gratuite bi nga xam ne si nii ñu ngi ko fi doon amal ci suba ba yaakaar naa bi ñu julli takkusaan ba pare lañuy soog a jeexal doon xool nit ñi ci xoolin boo xam ne si ni kenn du ci fay dara garab ya fa am ñu may la ko te doo ko jënd yi nga xam si amu fi ñu bind la ko ordonnance nga mën koo jënd ci pharmacie xanaa ci jiital soxna maam Diarra Mbacké mi nga xam si ni moom soxna maam Binta Ba ak mbokk yi nga xam si ni ñoom lañ àndal wàllu woowu yëpp wax dëgg yàlla seen taxawaay am na solo lool te rafet kon nag sëriñ bi yii mooy délégation yi nga xam si ni ñëw nañ fi dana am ko
loolu fi dawaat dinañ ko jotliwaat kon dañuy daal di jox kaddu sëriñ bi rek sëriñ Bassirou Niane mi nga xam si ne moom mooy jël kaddu bi waaye sëriñ ñu ngi lay xamal ne fédération bii di Moustarchidina te lëkkale lu toll fukki daayira ak juróom-ñaar yi nekk ci kër gi ci turu sëriñ Fallou Gala Sylla mi ngi lay jottali seenu ziar ak seenu nuyoo ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu koy taxawee ci kër gi ci ndigal yi fiy ñëw te ñoom ñëpp ñu koy bàyyi xel te bu xasee agsi rek kenn ku ci nekk loo jàppoon da nga koy bàyyi ba yitte yooyu wala ndigal loolu mat ñuy soog a xaaral leneen muy ñaan nga ñaanal leen suñu borom bi daalal leen te dafa leen tawfeex dafa leen ay xéewal waaye mbokk yi nga xam si ñoo aju ci nay te wër ko te yàlla dogal bis bi bu agsee kenn ku ci nekk bàyyi li nga doon def ñoom ñëpp démb ba léegi ñu ngi fi taxawaay bu am solo commencé ko fii ci séeréer yi jaar ko Ngiro ak Touba Belal ak mbokk yi aju ci yëpp nay de jaw gi nga xam si ñu ngi fi ci wet gi ak Kellel Diop ñoom ñëpp ñu ngi fi woon depuis démb ba léegi ànd ak ñoom liggéey kon ñun dañuy tàllal suñuy loxo rek sàkku yow ci yow ñaan waaye dinañ ñaanal ngay yàgg fi lool te wér Mbàkke yow gëm nañ ne boo fi yàggee liñ naal Serigne Touba di ko liggéey lépp nga ko ànd ak yow daan ci lépp ngërëm loolu te ngërëm rek la ñuy sàkk kon nag loolu moo doon kàddu yi Serigne Fallou mu yóbbante woon nag nan la ko deftali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kilifa yu baax yi ci jataay bi ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Moustapha Mbacké mi toog di kàddu yi soññee ak ñuy can ak kàddu yu ñaan soññee bi mooy sëriñ bi nee na mu ngi fàttali boppam dinu fàttali li tax suñu borom andi fi ndax moo wax ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ne ngir ñu jaamu ma rek sëriñ bi xam ne suñ borom moomu lu bind moom nu di sëq na kenn jaamu bu ñu koy jaamu du ko jariñ dara suñ ko doon mooy du ko wàññi dara waaye jaamu gi nun lay jariñ ñàkk mooy gi it nun rek lay jariñ te nee na yonent la dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak ci Cheikhul Khadim ba kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp li ñu nekkoon mooy jaamu yàlla rek ak wéetal ndax nee na suñ borom kat ku mat a ragal te nee na Cheikh Moustapha mas na ko wax bis mas naa ñëw seet si sëriñ bi njariñ ba génn wax ak sëriñ bi ba génn taxaw ci digg penc bi wax kam àndaloon ne ko jëmu ji ci biir kër gi de muy sëriñ Tuubaa ku ko xam danga ko ragal moo ana yàlla moom ragal moom nag ku ko xam kon nee na yàlla ku mat a ragal ndax nee na sëriñ bi yàlla la ragaloon moo taxoon mu di ko jaamu ndax loolu la ko digal nee na jaamu yàlla nag yaatu na lool ndax dafa lëkkale ñaari mbir muy muamalaat ak ibaadaat
muamalaat mooy jëflante yii di aju suñu biir ak jaamu yi nga xam ne moom lañu suñu borom digal mu julli yi ak koor yi ak asaka yi ak aj màkk yi buñ ko mënee ak yu ñu dem nee na loolu mooy jaamu yàlla nee na waruñoo fonk julli fonk koor sàggane suñ diggante li ci war a dox ci ay àq ñu toppatoo ko te noonu kat nee na suñu borom defal ñu dimbal ndax sëriñ bi fàggal nanu ay kuréel yoo xam ne suñ ca bokkee te la ca war ñu du ko def lépp loo xam ne moo aju ci suñu diggante lu nu war a dox danañ ko xam lu nu war a def danañ ko xam te bu boobaa àq bi nga xam ne moo war a dox suñu diggante dañuy wàcc nee na kon nag kuréel yi muy daayira yi nañ ko gën a fullaal gën koo faydaal di teew ci ndaje yi di ci joxe suñuy xalaat ndax xalaat yañ koy joxe mooy tax liggéey ba mel na war a mel sëriñ bi nee na nit yàlla yi ñuy tudd ñëpp la ñu am dañ ko liggéey nee na ñoom ñii tamit wóor na leen ne liggéeyal nañ leen waaye nag dañoo jàpp ne ñoom it dañoo war a liggéeyal seen njaboot sëriñ bi nee na yéen itam kenn ku nekk ay waajuram moo xam ay baayam wala ay maamam wala ay maamaatam ci Seexul Xadiim wala ci Seex Mustafaa wala ci Sëriñ Seex wala feneen waaye nag waru leen koo doyloo liggéey bu rëy bu doy bu doon lañ leen liggéeyal waaye nag wur noo doon ay consommateur rek dañoo war a fexe ba nekk ay producteur ñoo xam ne li nu fekk doy na mën nañ koo dunde ba kar ñu fiy jóge ci dara bi ci yàqu waaye nag su fekkoon ne dañ cee yam kon adduna day yàqu te suñu borom bëgg adduna daal daa bëgg muy wéy di wéy kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey ndax nee na sëriñ bi loolu la wax al ilmu wal amalu jawharaani li ghayri daarayni yatlubaani xam-xam ak liggéey jaamu yàlla boole ko géey nee na mboolem yiwu adduna ak yiwu àllaaxira ci loolu rek lañ ko mën a sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali ne sëriñ Tuubaa daana wax ne su li nu bëgg mi ngi ci ron def li nu digal waaye sunu mucc ci li nu ragal mi ngi ci ron bàyyi li nu tere kon suñu bëggee am li nuy wut dañ koy aj ci jaamu yàlla suñu bëggee mucc ci li nuy ragal it danay fexe li suñu borom tere ñu mooy jub sëriñ bi nee na mi ngi xamal ne wenn yiw wu suñu borom jox nit ak lu mu rëy rëy bu mu tax ñu jàpp ne suñu borom ay yëfam dafa xaaj wala dafa yëngu li mu mayee mëni su ko méngale ak la mu dese te la mu dese soxlawu ci dara te ko ñaan rek la bëgg nee na kon nañ fa séenee sax ci di ñaan suñu borom ndax moom ka tëliwul dara te mën na lépp tey lépp yomb na ko tey du dara ci moom ndax su bëggee mbir am amul coono bu mu cay daj danaan kun rek nekkal loola daal di nekk nee na noonu suñu borom tawee nee na kon nag nañ koy bokk di ñaan ay xéewal yoo xam ne mooy tax nu mën a sax ci jaamu yàlla nu mën a sax ci ak jub sëriñ bi ne ak njub nag mooy li ñëpp di wut te ku ko xas am nga loo xam ne kenn dootu am lu ko gën a ko nee na Cheikh Moustapha daana wax ne borom bis bii daana wax ne man de sëriñ Touba mooy sama waajur waaye nag njub moo ma doy te nee na sëriñ Touba da ko waxoon ne ko damaa bëgg nga ñëw ma tànnal la yoon wi ngay jaar yaag sa ñoom gannaaw loolu la ko waxoon nag te moom nee na am juba ko doy nee na képp koo xam ne ci njabootam nga bokk na nga xam ne jub rek moo la war sëriñ bi nee na ni ngeen koy tiitaroo ni ngeen koy damoo ni ngeen koy sigarewoo noonu it leen war a sigarewoo du ngeen ko dégg ci lenn wala ngeen gis ko ci lenn loo xam ne da ngeen ko ci ay xeebe wala ngeen di ci rus nee na loolu it day séentu ci yéen nekk leen ay ambassadeur ay nit ñoo xam ne ku ngeen jaxasoon ak ku mën a doon mu naw leen waaye na doon ci jikko ju rafet na doon ci ak jaamu yàlla na doon ci ak njub na doon ci ak taalibe nee na bu loolu wéyee nag mi ngi leen di sant bu baax
cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax ànd gi ngeen ànd ak moom moo xam mu di ay kilifaam wala mu di ay rakkam wala mu di ay doomam wala taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi wala mu di ay wëllëre ànd bu yàgg ànd bu yàgg te it yàgg gi taxut dara xeebu ci wala dara dellu ci gannaaw jamono dina day gën a bees jamono dina da ngeen di gën a fekk li seen laxasaay ci ànd gi ngeen àndal ak wëllërante yi ngeen wëllëranteeg moom ak mbokk bi nga xam ne moo dox seen digganteeg moom nee na loolu nag yombut ci jamono ji ne kon nag mu ngi leen ci sant bu baax den xamal ne pas-pas rek moo am solo pas-pas rek moo am solo kon nag sant na leen bu baax gërëm na leen taxawaay yi yëpp la noonu xeebu ci benn ndax lépp lu mu mës a nekk lu mu mën a doon ak fépp fu mu mën a nekk fekk ngeen ko fa lépp lu mu mës a nekk ànd ngeen ci am moom nee na loolu nag ngor la waaw ngor la kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom kàttan mi nga xam ne mooy borom moom ngan mu dëbb leen kàttan ba li ngeen yéene ci ànd gi ngeen ànd ak moom sunu borom may leen lu ko seen jot wa ma zalika alallahi bi aziz loolu du dara ci sunu borom sëriñ bi nee na sant na bu baax sëriñ bi nee na gërëm na bu baax bis bii nag day bis bu mu fonk ndax day bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ci la fi jóge woon wuyu sunu borom mu mel ne day nuroo rek ak bis bi nga xam ne moom la fi sëñ Tuubaa jóge woon wuyu sunu borom ndax sëriñ Cheikh daa waxoon ne ku gumba xol muur sa bis da nga xam ne bis bi ñuy màggale sëñ Tuubaa mooy bisu ñaar fane Tamxarit moo gën a sëñ Tuubaa ci ay bisam ndax nit mooy bis bi mu liggéeyee la yàlla ba war a dajeeg boromam mu fay kon nag bis bii itam moo gënal sëñ Modou Moussa ci ay bisam ndax mooy bu mu wutoo sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba am ngërëmam ba fekk kon nag bis bi bis bu mu fonk la waaye yéen itam ñi ngeen ko fonkee ak li ngeen ciy def ak li ngeen ciy daj lépp gis na ko nee na ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu suñu borom def kàttan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Bassirou Niane moom mi doon wax ci kàddu Serigne bi te yàlla dogal ñu maasee la déggaloo kàddu yooyu muy kàddu yu am solo yoo xam ne si nii moom rek lañ fi doon xaar te loolu rek lañ fi doon séntu kon nag dañuy daal di mbokk yëpp teewul Serigne bi ñaan waaye ñu leen di fàttali ne sas wii nga xam ne si ni mooy liggéeyu jumaa ji nga xam Cheikh Mouhamadoul Mountakha soññee na ko sëriñ bi ba mu ci jotee ndigal rek la ko soññee woon kon nee na mi ngi leen koy fàttali te di leen ko bàyyi loo xel ne kenn ku ci nekk lépp lu la ci war rek na nga ko ci def ndax ndigal la loo xam ne si nii kii ñuy defal bis bii bokkoon na ci li naan liggéeyu jumaa ji ku ci yàlla fekk lool ba nga tombé ci waat ñu koy woote waat loo yor na nga ko ca def sëriñ bi ay kàddu ma ngi foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ne ñëpp tàll sëriñ bi ñaan Cheikh Mbacké ràññi naa la yaay mos doole Muhammad Suleyman bi zarfi amaziyadi hay ma taqul azimami raziyadi